يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalib yi maa leen di nuyu ci turu waa Touba Ca Kanam gépp waaye di leen nuyu ci turu commission sociale ci njiital Sëñ Mourtala Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom la ko àndal te yii nag ñu ñëw fii di nangu ab liggéey boo xam ne waa kër Sëriñ Fallu Jumaate ñoo ko indi ci njiital soxna May ak soxna maam Assa Mbàkke ak soxna maam Issa ak soxna Magat Mbàkke ak mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ndax lii du liggéey kenn liggéey mbooloo la kon fu waay mën a ne rek tax bokk ci mbooloo mii na nga xam ne mboolem loo joxoon soxna si waa Touba Ca Kanam jot na ci waa commission sociale jot na ci teewaayu Sëñ Mourtala Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu social. maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi soxna May mi nga xam ne moom la ñu bokkaloon liggéey bi te mu bàyyee ñu ko ñu ciy dox jéego yu am solo di sant mbokk yi nga xam ne ñoom laa ko àndal ñëpp soxna Maguette ak soxna Mariam Bousso soxna Maam Faati soxna May As ak mbokk yi yëpp rek ba ci soxna Mati Gaye ak soxna Maam Cissé Gueye ñëpp rek bàyyiwuma kenn jëwriñ yëpp ñu ngi leen di sant sama waa kër baay ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ci bu baax ku ci mel ne soxna Sukay soxna Xuja ak soxna Maami ñoom ñëpp rek bàyyiwuma kenn ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal di leen ñaanal tawfeex di ñaan rek at mu ñëw yàlla nañ gën a yokku ci sëñ Touba nangul ñu suñu liggéey ñu bañ cee gis suñu bopp benn yoon ci bàkki sëñ Touba jërëjëf. di ziar bu baax soxna Maasa bintu Sidi Ahmed mu sëriñ Baara di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér di ñaanal soxna Maam Cissé Gueye jawriñ ji mu àndal ak soxna Aji Mbàkke nga xam ne mooy taawam di ziare mboolem ngeen àndal liggéey bi yëpp rek di nuyu bu baax mi ngi nuyu bu baax soxna May nga xam ne moom wax dëgg yàlla liggéey bi bépp ci loxoom la tege woon di rakkam nag mu bokk ak moom lépp muy dem jël liggéey bi teg ci loxoom booba léegi nag yaakaar naa ne liggéey bi nag ni mu ko bàyyee woon yaakaar naa dafa gën a yokku nga xam ne Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. liggéey bii ñuy def lu ñu def rek ci liggéey sëñ Touba xeeb nañ ko waaw ndax liggéey sëñ Touba moom tànk kanam la jëm waaye amul tànk ginnaaw ñu leen di jaajëfu bu baax sant ñëpp rek sant waa koñ ba bu baax ndax lu ñu jug ànd ak ñun muy guddi muy bëccëg sant soxna Ndey Caam soxna Bintu Bey mii jëwrin ñu sant ñëpp. يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل.